xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci grève généralisée yi daan am ci université yu nekkoon ci réewu Sénégal yu bari démb jaaree na foofee daal di samp akub laaj daal di koy jëmale ci ñu daal di nekk ci boppu réew mi. ci li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne ginnaaw bañ tabbee gouvernement bu bees bi ba presque léegi ñoo ngi ciy am 2 ans ne ñooñee ba tey amul benn problème boo xam ne amoon na ci régime président Macky Sall ñooñee jël ko daal di koy saafara. kii di Thierno Alassane Sall ne depuis bañ tabbee régime bu bees bi na ko Sénégalais yi daal di wax lan moo fi daal di changé ne ba tey étudiants yi ñoo ngi wàcc ci mbedd mi di grève ngir di réclamer seeni bourse ne ba tey ci réewu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo luuboon alalu askan wi ak ñi ñu daan tiiñal que ne ñoom ñoo doon yàq océan yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ tiiñal que ne ñoom ñoo reyoon nit ñi ne ñooñee ba tey ñoo ngi doxi seen soxla. ne tamit ci réewu Sénégal ba tey ana jeune bu doon dund ay tolof-tolof nekkoon ci chômage ci régime président Macky Sall tey mu daal di nekk situation bu bien te régime bu bees bi daal di koy sabab ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi seen ñaari at taux de chômage dafa gën a daal di yokk ci réewu Sénégal ne boo demee ci dundin gi tey la courant gi gën a daal di seer ndox mi tey la gën a daal di seer donc ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi def nañ fi lu tolloog ñaari at te ne problème yu gën a banal yoo xam ne waroon nañ ko daal di résoudre ne ñooñee andi wuñ ci benn solution ne ñooñee ñoo ngi ci éternel wax yi nga xam ne moom lañ nekkee woon ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi te ne ba tey taxawaay boobee lañ daal di am dañ leen a jox boppu réew mi ñu continuer di discours di def populisme waaye ne benn solution andi wuñ ko ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.